Wonder on the beat. Salaamaaleykum sama gaay, it's a boy Xarflow aka The Bossy from Rio City. waaw dikkaat comme niñ ko tàmm defee vidéo bu bees, mais tey moom dañuy changer complètement de sphère dugg ci benn projet bu bees, projet bu récent. ki ko dóor moom mooy Akbess mu dëkk ci featuring ak ki nga xam ne moom mooy Dip Doundou Guiss. titre sound bi mu ngi tudd xar kanam, en même temps moo porté titre li nga xam ne nii moom mooy album bi. mais balaa ñuy ñëw di tasaare affaire di ko faram fàccee di xool li ci baax jox leen, nañ dem ñëwaat sama gaay nañ. waaw ki nga xam ne ni moom mooy Dip Doundou Guiss moo tijji li nga xam ne ni moom mooy sound bi, mu ciy dugg ci benn intro na li si biti rafet ci biti rafet ñi lay siñ di la xeer moytul ma li daas fekk naan li ci biti rafet ñi lay siñ di la xeex moytul ma li daas fekk. waaw li ci biti rafet mooy li nga xam ne ni moom la leen nit ñi di wan, li leen nit ñi di montrer à chaque fois day doon loo xam ne benn affaire bu nice la, benn affaire bu cool la. ci biti rafet en tout cas li ci biir lépp sutura la quoi, li nit ñi di génn seen biir kër yi di ko montrer envers eux, di ko dund à chaque fois day doon loo xam ne dañuy rafetal. amaana boo duggee ci biir di nga xam ne ndaxate sutura kese la woon quoi. ñi lay séen di la xeex, on a tendance à dire un sourire jaune. peut-être ñi nga xam ne dañ lay jege des fois di la reetaan, amaana reetaan yooyu noonu yéeneel ñu la jàmm, tey ji sa defet la ñuy wër quoi. à chaque fois moo tax des fois dañ koy wax naan ki la xam ki la jege moo la mën a yàqal quoi. atare mu ne maytul ma li daas feek nga maytu peut-être li nga xam ne ni feek mooy koo xam ne day ànd ak yow mais gëmuloo paaka gannaaw la bëgg a jàmm. nga maytu li nga xam ne ni moom la daas, amaana boo ko maytul dina la jege mais après si moom lay jógee. waaw Akbess ñëw dugg si nit a lëndëm yaay doo xam ki mu doon, waral sa yoon bëri pax ak pexe noon, nangu doon jaam wala ñu teg la paaka noot, fii boo amul job ñu añ balaa desit taatu bool. ne nit a lëndëm yaay doo xam ki mu doon, waral sa yoon bëri pax ak pexe noon, nangu doon jaam wala ñu teg la paaka noot, fii boo amul job ñu añ balaa desit taatu bool. waaw nit a lëndëm yaay doo xam ki mu doon. waaw foofu ci lëndamaayu nit lay wax, peut-être nit da ngay ànd ak moom mu lay won benn xar kanam, benn jikko boo xam ne ni ama moom melul noonu quoi. c'est difficile ngay ànd ak nit ki xam carrément yow ki ngay àndal moom mooy kan quoi. peut-être mu ne waral sa yoon bëri pax ak pexe noonu, peut-être mooy déception yi ngay am ci nit ñi, trahison yi nga xam ne moom ngay subir quoi. peut-être lëndamaayu nit mooy cause yu bëri, parce que nit ki après daf lay cause ay tort, nga am lu la bett ci moom loo xam ne yaakaaroo ko woon ci moom quoi. waaw nangu doon jaam wala ñu teg la paaka noot, foofu mu ngi référé wu ci ñi nga xam ne ni ñoo am ak ñi nga xam ne ni ñoo amul. à chaque fois ñi am dañuy bëgg ñi amul di wokku seeni bagage, di focus ci seeni service pour lu leen jëmale kanam. amaana boo ko deful dañuy jàpp ne yow say mbir du dox, parce que ñoom ñoo yor caabi yi nga xam ne ñooy tijji sa buntu. boobu fàtte nañ yàlla ni yow tey ji lépp luñ la war a jox sa wërsëg la, yàlla moo ko jaarale ci ñoom quoi. fii boo amul job ñu añ balaa desit taatu bool. waaw ce sont des faits yoo xam ne ni ça existe dans notre société. boo doonee ndaw yettoo goro kenn du la jox cër quoi. amaana sa biir gale lay commencé, añ buñ ko tegee balaa ñu laa woo xam nga si taatu bool bi lañ. waaw moo tax sopp nañaa boo nekkee ndaw nga uti ji waa ut ci loo jàpp, parce que moo mën a tax société bi respecté la, rawatina tàmbalee ko fi nga xam ne ni moom mooy sa biir gale quoi. mooy loolu bañ a toog, parce que fii boo toogee rek gars yi amaana cër biñ la war a jox duñ la ko jox quoi. xool xar kanam tey la lépp pour dem kanam, bakaar fen pour am amam, xalaatatul ajanaam. waaw xar kanam tey la lépp ngir dem kanam, bakaar fen pour am amam, xalaatatul ajanaam. waaw sa xar kanama li ngay bëgg nit ñi di la gis que yow tu avance, xam nga say affaire mu ngi bouger. parce que am na ñoo xam ne live bi course lañ ko jàppee quoi. à chaque fois dañuy jéem a nekk au devant, te da leen di jaral lu ñaaw lu nekk quoi. da leen di jaral ñu tayle di def ay sacrifice rien que pour aller de l'avant quoi. bàkkaar fen pour am amam. ñi nga xam ne ni dañuy mooy yàlla, ñi nga xam dañuy mooy yàlla, dañuy wax loo xam ne ni du dëgg rien que pour ama, xalaatatuñ àjjana, c'est-à-dire alalu àdduna fii la yem quoi. bu dee da yow yaa ngi bàkkaar di fen rien que pour am alalu àdduna rek,
xalaatatoo ëllëg quoi xalaatatoo ëllëg parce que loolu du la fekk sa biir bàmmeel warul doon sa cër warul doon jëf joo xam ne danga ko war a jëf parce que sa jëf rek moo la mën a dugal. joxe na deret pour siw des fétiche tur bi dafiy des ku dul làmb munul daj foog muy dëgër ba naan këj. waaw joxe na deret pour siw des fétiche tur bi dafiy des ku dul làmb mënul daj foog muy dëgër ba naan këj. waaw des fois ñu bëri buñ bëggee siw dañ leen di laaj ay sacrifice di leen laaj ay deret wala ñu leen laaj ay cëru nit mooy loolu mu leen koy jaral rien que pour siw quoi muy doon ay ñaawteef yoo xam ne dafa am ci àdduna bi am ci suñu jamono. fétiche tur bi dafay des waaw liggéey yu bon yoo xam ne léegi danga koy mën ci biir nit wala nga def ko nit rien que pour yow nga am tuur nga am daraja quoi après mu nekk dul làmb mënul daj. waaw foofu mu ngi woon nit ñi xam nga ñu bañ a nekk des gens yoo xam ne dañuy pessimiste quoi mais ñu doon opportuniste mooy loolu noonu xam nga foog ngay nangu di làmb quoi foog ngay nangu di tenter jusqu'à ngay réussir quoi mu ne foog muy dëgër ba naan këj. waaw live bu xëyee neex rek amaana doo xam njëriñ bi quoi mais foog muy metti xam nga foog muy metti ngay jàpp bañ a bàyyi quoi après bés bu neexee rek di nga xam ne tu as dû bosser pour l'avoir quoi bu boobaa di nga xam affaire bi nga koy sàmmee parce que booy ut benn affaire mu neex amaana boo ko amee doo xam njëriñ bi mais bu dee bi nga koy ut dafa metti rek bés boo ko amee di nga sàmm xam valeur li nga yor ko. jobal dawal pour say doom bañal tàllal ngir say noon ñeme yàlla ragal nit nee nañ mbokk yu ñooy noon. waaw jobal dawal pour say doom bañ a tàllal ngir say noon ñeme yàlla ragal nit nee nañ mbokk yi ñooy noon. waaw nit ku nekk bu doon yow ak yow rek amaana yu bëri doo ci sonn quoi mais tey jii booy daw sa njaboot ñoo tax ngay sonn ñoo tax ngay nekk ci naaj bi di ko xas la quoi bañ a tàllal ngir say noon. peut-être say noonu li ñuy bëgg chaque jour mooy ñu lay gis dans les difficultés mais tey jii loolu yaa ko mën a bañal sa bopp quoi peut-être buñ lay gis ngay tàllal rek ñoom dañuy bég quoi mbégte boobu noonu nag la lay dànkaaf rek pour nga jéem leen ko xañ quoi mun a ñeme yàlla ragal nit. waaw nit ñi bu ñuy def yu bëri dañuy làqatu nit ñi yaakaar ne ils sont à l'abri alors que fàtte nañ yàlla mu ngi gis quoi booy dem nag bay sóor nit ñi fàtte yàlla rek côté boobu lay waxee nañ ñeme yàlla ragal nit. après mu ne nee nañ mbokk yi ñooy noonu waaw kon olof njaay nañ amee tendance di ko wax boo rendee say noon say mbokk jeex léegi ñëpp dañ naan mbokk yi ñooy noon yi mooy loolu mais nag dañ xamul valeur bi nga xam ni moom la mbokk am quoi mbokk alalu yàlla la te ku nekk xam nga nous sommes tous issus des familles yoo xam ne sont des familles spéciales mooy loolu noonu nañ gën a sàmmanteex suñu diggante ak ñoom gën a rafetal ko. dalal jàmm ni dal ak tànk demal jàng balaa suro si kàmb buñ jalak jaan. waaw ki nga xam ne moom mooy Dip Doundou Guiss noonu la tuggsee si deuxième couplet bi mu ne dalal jàmm ni dal ak tànk demal jàng balaa suuf ci kàmb buñ jalak jaan. waaw kon ni ñu amee tendance yi ko wax naan tey ci ndox lañ ko séentu mais ci nit la gën a baax quoi foofu la bëgg a waxee mu ne dalal teeyal xam nga lépp ci jàmm tekk ak tey parce que boo teeyee tekk war na yoon. mooy loolu noonu peut-être boo teeyul rek après yu bëri pour nga xam ko day metti quoi bu dee da ngay dem sans xalaat sans réfléchir quoi après mu ne demal jàng bala surux ci kam buñ jalak jaan waaw bu ne jaan peut-être mooy complication yi ni muy laxasoowee noonu quoi peut-être foofu noonu bés boo fa tolloo ci live bi xam-xam moo dafa mën a génne quoi mu lay àttu bi la wax ne demal nga puiser connaissance boobu noonu parce que bés bu tolloo foofu benn genre obstacle lay doon te pour nga franchir ko il faut que nga utiliser li nga xam ne nii moom mooy connaissance bi nga am quoi. xarkanam mandargaam wute ni xarak mbaam. waaw xarkanam mandargaam wute ni xarak mbaam waaw xarkanam bi mooy li nga xam ne nii moom la nit ki di la wan moom ngay gis ci moom quoi li koy mandargal nag mooy au fond nit ki carrément ki mu doon quoi peut-être différence boobu noonu mu am moo tax mu jëlee ko allusion ci xar ak mbaam. mu doon ñaari animal yoo xam ne nii ñëpp xam nañ utilité bi quoi peut-être nit dalay wan ne jikko xar la yor alors que au fond de lui jikko mbaam la yor quoi peut-être tellement que différence bi dafa bëri moo tax mu jëlee ko allusion foofu noonu quoi. doo xam lu suñ politicien am ci ay banque suisse doo xam li tax police su States di jàpp Black di kii. waaw ñaari baar yooyu dama koy bàyyi internet ñu joxe ci seen xalaat ci commentaire yi quoi. am gën a ñëw puisque ça nous concerne nous tous ku nekk joxe ci xalaatam. lëndamaayu nit romb na ibaadu buy jaayu. waaw mu ne lëndamaayu nit weesu na ibaadu buy jaayu non
saa yi fi mu tubbee léegi si moo sori quoi mais wax na dëgg nag nit ñi dañu lëndëm quoi nit ñi dañu lëndëm tellement que tey jii nii ibaadu xam nga buñ ko gisee rek ñëpp dañ naan sellal jub quoi mais bu ne ibaadu buy jaay rek peut-être il se cache derrière une chose pour mën a def affaire am librement quoi. góom bu fees ak dëtt ci biir xol bu feesee sa bët di siit ni cicatrice su parcours ku gisaatatul waajur. waaw góom bu fees ak dëtt ci biir xol bu feesee sa bët di siit ni cicatrice su parcours ku gisaatatul waajur. waaw foofu góom bu fees ak dëtt ñëpp xam nañ ne li koy waral mooy deret joo xam ne dem na ba nëpp ci góom bi quoi léegi mu ne di bu feesee sa xol di siit c'est-à-dire yenn malheur yi yenn déception yi nga xam ne moom ngay rencontrer ci life bi des fois mu dem ba fees sa xol dootu ko mën a contenir mooy li nga xam ne nii mooy rongoñ yi di génn sa bët di siit quoi après mu ne ni cicatrice su parcours ku gisaatatul waajur. waaw foofu benn référence la rek bu mu tiiree ci wax ji mu wax ci début bi mooy malheur bi nga xam ne nii nit ki mën na ko dundee quoi mu fees xolam ba des fois mën na toog jooy parce que nga perdition bi nga xam ne nii mën nga ko am ci sa waajur des fois ngay nekk ci laaj bi nekk ci yenn situation yi ngay gis apportam ci yenn situation yi yenn soutien yi nga xam ne moom lay apporter mu dem ba nekkatu fii nga nekkaat ci même situation yi nga xalaat ko tourner gisoo ko. peut-être mën na la jooyloo quoi mën na la jooyloo foofu noonu la expliquer li nga xam ne nii moom mooy baar bi moo tax nit des fois xam nga di nga toog en solo nga toog jooy fekk yenn cicatrices yi moom moo des sa xol moom nga xalaat mu yóbbuwaat la fu sori quoi mu tooyloo sa xol fees sa xol tamit ba sa xol mënatu ko contenir nga tijji li nga xam ne nii moom mooy sa bët jooy te doo ko tey quoi peut-être nit ku nekk xam nga nit nga am na yenn affaire yoo xam ne daf lay bouleverser. des fois bu lay yóbbu ci yenn circonstances yi yow doo ko sax tey quoi. sama xar kanam jëmm ji fees fente na bu di weet ak samay ennemi di gay sama xar kanam. waaw vidéo tey bi loolu la woon mu doon ay enseignement yu am solo suñu jamono tellement que léegi nit ñi dañ lay woon benn xar kanam boo xam ne ni au fond de loolu moo nekk ci ñoom quoi rien que seen intérêt moo leen téye ci nit ki. après nag xam nga dëgg moo njëkk moo mujj bés bu feeñee peut-être ay déception lay doon yoo xam ne ni mën na la topp tout ton long xam nga ci li nga xam ne moo la dese sa giiru dund quoi. comme d'hab Edine Prod moo nekkoon ci montage bi ñi abonné gul woon nañ dem abonné ñu activer cloche bi mais li nga xam ne ni mooy sound bi am na benn conseil boo xam ne moom la ci bàyyi ci fin bi nañ ko déglu bàyyi. yéeneel sa morom li nga yéene sa bopp bur bi mooy dogal bu dul dogal doo bokk sonu ak torox doo ko yéene sa bopp fi ku fi sañ dañ la woo deele si nopp